Alan mo lupus eh, si mo maipo. Ah, bos, mau ikam di mana kalau orang tak pasti dia pikat mencari penjepon, penjepon kemas orang tak. Hei, nak bawa bunyi sejuk orang, lain lawan kau, dua affair dua berbagai, dua macam kau. Pasca lunyu orang lebay, gay derap, bos ni bagus sih kau, bagus ni pasca bagus nampai, mana, kote, bos, ni gay banyak memang nak kote is face pur dia lifi, hamu face kau am tour ni, mesti sejuk orang, coba kau bukru lawan kau, you know. Da après ñu dem mu dem mu ñu gëna jigana ci fop duñu gëna jigé ñukay gëna meen you know mu dem nak bu doon na bu dëgg quoi lu dëgg you know lu doon lu dëgg nek di daw suñu dérèt quoi moy comme ñu la ko xane nak buñu ko gattul buñu ko deful duñu nak quoi la ban ba légui ni surtout Sénégal ni mu démé fop mu am ñi wax quoi fop mu am ñi wax parce que nek fam suñu mu wara brancher ki di def moniser ki di def maçon ki di def lene ñi bëgg bok ci gouvernement bi non fakk mu am tamit ño xam dañoy ñom ñoy nekk quoi pour waxal askan bi xam dañe seen cadre soro quoi non lolu mo gëna pousser mu dëgg su ñun quoi xam nga defu ci go maaj bi fessel ride bi quoi ba non dañ na better feeler di better blood the book has to go next second out turner better feeler nan di tay dajé gor ak jigen ma tak ndaw ñukoy bakante leer di dakante ku nekk tok haasal da nan feul ñe dañuy taxaw di sakami singam fokk na ñoo man suma de tel fan seena jaak ci man ñi doon ñangal sakami singam gem ne ma leen man yu koy joga fu ne mbay ge deg fu ne ku nekk jog fi mu tok ñew di ziar se ma leen di signal autographe ñi wo photographe bëgg mu ko lañu ñe dañuy segg suma nap dama imbi bio di police way sen mbo ko tu sais mo lo bëgg sax c'est système du singon est ce bala nga dem mëna lu fu lu neex def le ndax yene mama du téñu fessel suñu dara po rew ndax ñoko mom verte zone ak ben bi daw ci dëgg ñoko mom ci dëgg mandé gay da lay doon suñu méré ñun sénégalais gay da lañu doon mom lé gé di bék mom lé gé kontan mo na ta so xol baby ko bo lu fit amul lé na lu kuy tit fu mu dem la ku zen ba Je suis en vie avec mon rap. Mais, free quoi. Free concept quoi. Comment sentir que je suis dans la vie? Oh, je suis dans la vie. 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 Affaire bi ligay bu dul jéle ligay bu dul jéle ñu ngi ligay ba nga sax ñuy créer ñu ngi bind ñu ngi répéter ñu ngi diggé studio di clé ay son wa amul jé quoi ñu ngi ligay sax yu non ke ya ngi aussi nek en rapport ak yenn rappeur yi xam nga yenn musicien yi sur le plan national sur le plan local aussi xam nga ke ya ngi jokonté ak ay musicien Ouais, lolou du dañ hein, manou dañ parce que bo beugé fess surtout bu féké da nga bëgg nak bu féké léng surtout li nga def bu féké da nga bëgg ñepp dégg la fa nga dugënta gaay mo wax ci côté biñu nekk baat ko ak nañ bénn connection muy barap ma créé wo gaay xam tane bëgg nañ liñu def tam nañ ko tu vois muy rapport yi xam ko fi ño né fi quoi non ay tit courant xam ba ñu joko ñu ngi joxandaay affaire ñu ngi tagay bagage tu vois bu dé fenen bop ñu ngi joko ci mit agent gaay même ñi gaay def mbalax dañu def ak ñoom conseil biñ do def dem rek ñu tax ben mbalax la man la won tu vois amul tejuñu quoi tejuñu suñu bop fen ba tijé ku nañ quoi ci def côté lepp lo xam tane nañ jëmalé kanam surtout le mouvement hip hop fi bar ñi xam na lo xam tane dina gaay nañ ci gëna comprendre gaay gëna ci fi loolu dañ koy def suñu xaaliss bop you know man amuñu quoi amuñu may ñu dugg xam nga sétu ko né pour tay bagage té lolou du dañ quoi du dañ you know